salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax ma leen di fàttali ni yéen a ngi ci seen canal YouTube Gueye Studio waaw su fekkente ni abonné go maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi bu ko defee nga mën di jot suñu vidéo yi en temps réel da ngay cliquer ci bouton bu rouge bi ñu bind s'abonner bu ko defee nga daal di abonné ci chaîne boo cliquer nag nii lay mel da lay génneel cloche bi bu ko defee nga activer cloche bi aj ko ci kaw def ko tuut bu ko defee nga mën di jot vidéo yi ñu dugal yëpp en temps réel waaw bu ko defee même boo tëddee di nelaw sax YouTube da lay envoyer notification xamal la ni Gueye Studio dugal na vidéo bu bees léegi nag tey jii vidéo bu tey ñoo ngi jëm si li ñu commencé woon keroog moom la ñuy àggale muy paramétrage Facebook keroog ñëwoon nañ ak yéen ci première partie bi won leen sécurité nan lañ koy defee ci Facebook nan ngay defee ba sa compte Facebook am sécurité wanoon nañ leen loolu su fekkente ni da ngaa doon gan ci seen bi seetaanoo vidéo bee passé woon muy première partie bi am na benn fiche d'information booy gis fii am flèche bi nii appuyé ko di nga seetaan vidéo boobu léegi kon tey vidéo tay bi ci la ñuy ñëw tey nag vidéo bi moom beneen partie bi lay doon parce que comme que keroog sécurité et connexion la woon tey jii nag day doon paramètre de confidentialité bu ko defee dinaa leen woon de A à Z nan ngay fexee ba sa compte Facebook li nga bëgg mu feeñ muy feeñ li nga xam nag bëgg nga kenn du ko gis mu doon sa privé yow rek yaa koy gis léegi dañu di ànd ak ñun ñu woon leen ko dinañ leen woon nan ngay def ba ku bëgg a publier ci sa compte wala mu lay identifier yi nga bëgg ak yi nga bëgg li ngay autoriser ak yi ngay bàyyi yëpp tey dama leen di woon ba woon leen ni ngay gérer sa compte bu fekkee yaa ngi dund mais tamit jamono ji nga xam ne dem nga ba génn àdduna yàlla na yéex nan ngay gérer sa compte waaw mën naa nekk topp leen ñu ba vidéo bi jeex dañuy dem ci téléphone bi ma defal leen démonstration won leen de A à Z nan ngeen koy defee ñu dem te ñëwaat. waaw léegi pour commencer dañuy tijji Facebook léegi ñu ñëw fii nii paramètre mooy pour ñu dem paramètre dañuy dem ci ñetti baar yi nii 3 baar yi à droite voilà léegi glisser mu jëm kaw léegi di nga am fii nii paramètre moo nekk nii paramètre moo nekk nii léegi ñu dugg léegi tey ñoo ngi jëm ci confidentialité parce que keroog gis nga étape bii lañ nekkoon mu doon paramètre et connexion léegi nag waroon nañ leen ko keroog tey kon fii la ñu jëm ak yéen léegi kon paramètre de confidentialité la ñuy dugg moo nekk nii ñu dugg waaw kay léegi ñu commencé nii ci kaw ñu topp ko comme noonu étape par étape gis nga fii qui peut voir vos futures publications tey man dama ko def mois unique léegi lii lim lay permettre mooy mu dugg ngeen gis bu la neexoon nga def ko public wala ami wala yaa choisir mais lii da lay permettre comme ça publication bi buy soog a dugg kenn du ko gisagoon comme ça diggante boobu noonu instant yi njëkk yi su fekkente ni am na loo ci war a modifier loo xam ni kii woon wala nga war koo supprimer waat affaire yooyu noonu moo tax man dama ko bàyyi mois unique kum neex tamit nga bàyyi ko public tamit bañ koo kii parce que sax noonu nga koy fekk par défaut waa léegi après ñu ñëw fii qui peut voir les personnes page et liste léegi fii nii ba tey moom man koo bàyyi public nii mooy comme ñan ñooy man di xam page yi ngay suivre yi nga am ak affaire yooyu page yi nga am yi ngay topp affaire yooyu noonu man koo bàyyi noonu léegi public nga koy fekk par défaut bi ci topp nii qui peut voir vos stories maanaam statut yooyu ñuy dugal muy am 24 heures léegi boo ko dugalee ñan nga bëgg ñu koy gis am na public bu la neexee say ami rek mais bu la neexee tey nga ñëw fii personnaliser nga tànn ñi nga xamante ni ñoom rek nga bëgg ñu koy gis
comme tey mu amoon ñoo bëgg ñuy gis sa statut yi ngay dugal ci Facebook bi ak ñoo bëggul nga tànn ñi nga bëgg ñu koy gis ak ñi nga bëggul mënoon nga koo def. wala ci suuf nii mooy nga masqué ñëpp rek kenn du ko gis te loolu moom yaakaar naa bañ koo dugal sax moo koy gën. léegi boo glissé waatee option bii nii mooy tey ñan ak ñan ñoo man di la envoyer demande pour ajouter ami. léegi tout le monde bu la neexee tamit nga def option bi ci suuf mais yaakaar naa tout le monde bii moom moo gën a kii comme ça ku la demande boo ko bëggee accepter nga accepter ko bu fekkee bëggoo koo accepter tamit nga bàyyi ko foofu rek wala nga supprimer ko. léegi beneen bi ci topp mooy qui peut voir vos listes d'amis. tey jii nii sa ami yi nga xam ne ñoom nga am ñan ak ñan ñoo man buñ duggee ci sa compte xam di leen gis. xam nga léegi instant bi nii public la nekk bu la neexee def ko privé bu la neexee def ko ami sauf ña nga bëggul mooy option bi suuf. ba tey amaat na beneen option da ngay appuyer affiche la suite. fii tamit ku mu neex rek ak sa goût yow yaay tànn ndax da ngay bàyyi ñuy xool xam ba xam say ami diw ak diw say ami Facebook lañ wala da nga koy nëbbu. waaw boobu tey yow yaay seet rek mooy option boobu ma leen woon léegi. bi si toppaat fii daal ni ma leen ko waxee rek lépp li nga bëgg ñu gisal la ko ci Facebook fii nga koy régler lépp loo xam ne bëggoo ñu gis ko tamit waaw yow yaay seet. léegi option bii si topp mooy comme tey ñan ak ñan ndax da ngay bàyyi ñu lay seet man laa gis ci sa adresse email comme ñu tàppe sa email seet la ci gis la ci. gis nga man dama ko bàyyi ami et leur ami yow tamit yaay seet rek. bu option yi yëpp boo ci dugg ñooyam day am public ami mois unique ba mois unique nag soo gisee rek mooy yow rek yaa koy mën a gis mais keneen du ko gis. bu ci di yëpp gis nga bu si ne yow da ngay dugg rek nga xool mais daanaka man objectif bi mooy won leen ni fii ngeen koy fekk mais ku xës ba ñëw ba gis ko fii rek defe naa boo duggee di nga xool yow yaay tànn ba xam ban option ngay jël. gis nga bii qui peut vous trouver maanaam fii nii tey comme par exemple man sama numéro bi nga xamante ni moom laa tijjee Facebook gis nga su ma ko bàyyee tout le monde ni léegi ku may seet bu tàppee sama numéro boobu ci barre de recherche damay gis automatiquement moo nekk nii su ma ko bàyyee tout le monde ma neexee def ko ami et leur ami ma neexee def ko ami mois unique man maay tànn rek comme noonu ma leen ko amee man maa ngi ko bàyyi public képp ku ko tàppee rek ko xam sama numéro parce que yaakaar naa ku ma bañul nga yor sama numéro duma bañ nga yor sama Facebook. su ma demee tamit ba bëgguma ko mën naa ko modifier waat seet beneen option bu may jël. waa léegi fii nii bi si topp man noo laa ko bàyyi li muy tekki mooy comme tey yeneen moteur de recherche yi nga xamante ni du Facebook buñ ci tàppee sa tur ñu mën a gis sa profil foofu mën koo bàyyi noonu. léegi beneen mu des option bi des ci suuf vos informations. léegi bii nii option bii mooy bi ci topp qui peut voir vos dates de naissance man public laa ko def comme neex tamit yaay tànn bu dee da nga koy nëbbu nga nëbbu ko. bi ci topp nag moom dama ko def privé parce que mooy kan mooy mën a gis sama année de naissance maanaam ban année laa judd boobu moom dama koo denc. bii nag mën naa koo bàyyi samay ami comme ça bi ci kaw nii ñu xam sama date de naissance comme ça. parce que am na ñoo xam ne dañuy taamu di envoyer ay anniversaire yi ñuy envoyer ay texto affaire yooyu noonu di la souhaiter joyeux anniversaire affaire yooyu man dama ko bàyyi noonu public mais nag man ngaa xam ban date la mais année bi moom waaw loolu moom pour man la maa ko denc. léegi nag beneen option bi nekkaat bi mujj nii ci suuf mooy qui peut voir vos coordonnées. léegi option bii nii nag bu am solo la ñu baree bari fi mu toll farataaluñu ko. loolu mooy ñan ñooy mën a gis say coordonnées ci Facebook. tey bu fekkente ni fii réglé woo ko nga def ko comme nii ma ko def yëpp ma def ko mois unique ñi koy bàyyi nii li koy waral mooy léeg-léeg da ngay jékki-jékki nit woo la nga naan ko ay foo jële sama numéro affaire yooyu noonu lii moo ko waral parce que da ngaa jël sa numéro nga bàyyi ko nii ci Facebook bi bu ko defee nit day ñëw dugg ci sa Facebook rek bu xoolee say coordonnées mu am sa numéro woo la bu ko defee nga nekk fi kañ nga ma foo jële sama numéro jàppal bàyyi bu fekkee koo bëgg woon moo la léegi li gën mooy nga def ko mois unique.
mu doon privé koo bëgg a jox sa numéro nga jox ko mais kenn du dem Facebook rek di fa jël sa numéro. léegi kon damay defaat retour étape bi mën naa koo tëb parce que damay xool yi leen gën a amal njariñ te su ma leen ko waxee dina neex a comprendre nii yi nga xam ne xaw a compliqué yaakaar naa comme ni ma koy waxee rek ku xës ba ñëw ba fii nii boo duggee di nga comprendre li si nekk mais am na nu ma koy toppee vidéo bi mooy loolu te yaakaar naa pour nu mu gën a leere mooy gën. gis nga bii si topp nag mooy journal et identification. léegi ñu dugg fi tey gis nga ci kaw kii peut publier sur votre journal. tey kan ak kan moo mën a ñëw ci sa journal rek mu daal di ciy publier. maa ngi ko doon wax ci vidéo bee gis nga maa ma koo def ami bu la neexee nga def ko mois unique yow rek yaa mën a publier ci sa journal. léegi lii tamit ku nekk ak sa goût yow yaay xool rek ba xam da ngay bàyyi tey ñi ngi say ami ku ci am lu mu bëgg a publier bu ko neexee mu def ko ci sa journal wala nga am beneen option bi nga def ko mois unique kenn du ko man yow yaay seet. léegi bii ci topp nii nag mooy qui peut voir ce que d'autres personnes publier sur mon journal. waaw léegi fii man gis nga maa ngi ko def ami et leur ami. tey jii nii ki nga xam dafa ñëw mu publier ma bàyyi mu publier sama journal pour kan ak kan moo koy gis mën naa doon tout le monde mën naa doon samay ami rek mën naa tànn tamit ñoo xam ne ci samay ami ñoo koy gis ak ñi ko dul gis mais ma koo bàyyi mu doon samay ami ñoo koy gis ak moom ay ameem ndax yaakaar naa ñoom la gën a concerné. waaw kay comme neexit nga tànn beneen gu. léegi après fii nii tey ndax da ngay permettre say statut ñe keneen mën koo jël partagé waat ko ba léegi gis nga am na wii am na non ku si nekk yaay seet ni nga koy kiyee mais li doon importance yi mooy ma won leen ni ku ko ci bëgg foofu ngay ñëw fekk ko fa. léegi nag ma yéegaat daal di ñëw ci identification. kan ak kan ñoo man di gis publication yi nga xamante ni dañ la cee identifier. gis nga ba léegi man dama koo bàyyi man samay ami ak ay ami ki nga xamante ni ñoom ñoo moom publication bi ñoom ñoo man di ko gis ndax tey ki publier pour ay ameem gis ko la mais su fekkee dafa ñëwaat mu defaat mu identifier la ci loolu mooy dafa bëgg yow tamit say ami gis ko moo tax gis nga bii yaakaar naa mooy bi gën a yanu maanaam mais tamit bu la neexee nga dugg xool bi la arrangé nga def ko. léegi ñu ñëwaat si bii moo si topp lorsque quelqu'un identifié sur. waaw gis nga ba léegi option bi tey man ami laa ko bàyyi samay ami rek ma neexee tamit ma changé ko ma def ko mois unique privé mais man dama ko bàyyi noonu yow yaay seet ba léegi validation. fii gis nga ba léegi man dama ko bàyyi nii noonu laa ko def maanaam lii mooy tey ndax da ngay boo buñ ko activé wii mooy tey pour kenn du gis sa publication mu bëgg cee dugg comme identifié wu ci da ngay kii ba pare day am sa accord ba pare bu fekkoon wii laa ko def mais su ma ko bàyyee noonu nii loolu dina mën a nekk noonu laa ko bàyyi parce que loolu gënaal comme que man tànn naa ñu doon ay ami yaakaar naa loolu amul problème. léegi examiner les publications de laquelle identifié. léegi tey jii bii tamit option bi ci suuf tey su fekkente ni moom dañ ko bàyyi non mooy tey jii nii ku la identifier rek identification bi day jàll automatiquement mais su fekkee wii lañ ko activer nag tey bu la kenn identifier balaa muy afficher ci Facebook day fekk yow nga saytu ko ba pare ba nga xam ne ànd nga ci nga soog a joxe sa accord. yooyu yëpp am na solo. léegi kon léegi dañuy defaat retour gis nga léegi xam nga fii lañ nekkoon journal et identification. léegi comme ni ma leen ko waxee rek am na partie yoo xam ne ñoo ma gën a ñor ndax yaakaar naa moo leen di gën a kii moo leen di gën a jariñ day am yoo xam day xóot lool. léegi gis nga tey kon fii laay ñëwaat ci bloqué. léegi-léegi nit sonal la ci Facebook ba waaw yow dootoo ko bëgg a gis fenn bloqué moo nekk nii gis nga par exemple boo bëggee bloqué kenn ci Facebook ba dootoo gis da ngay ñëw fii gis nga. boo duggee blocage da ngay appuyer foofu ci prise bi. léegi nga daal di bind fii turam par exemple tey
su fekkoonte ni Ousseynou damaa sonal ma def Ousseynou Gueye après ma recherche ko gis nga ñu indil ma Ousseynou léegi man damay daal di appuyer bloqué rek su ma appuyer bloqué jeex na gis nga yii yëpp même lu mu ku mu mënoon a doon su ma bindee sa tur ba nga ñëw ba ma gis la ba xam gis sa photo profil ma xam ni yaay ni ma appuyer bloqué bu ko defee yow moom fenn rek ngeen di mën a gisante mooy groupe bu ngeen bokk wala ay jeux yu nekk ci Facebook bi wala yu mel ne mais comme moom dootu la mën a fekk yaa ngi ko bloqué dootu la mën a demande ami wala mu lay identifier ci ay publication wala xeet yooyu non non boo xësee wala mu lay envoyer message boo xësee bloqué rek daanaka kii na léegi moo wanaat leen fii nii statut en ligne léegi lii li muy jariñ mooy tey gis nga xam nga lii yaakaar naa xàmmee ngeen ko Ousseynou Ndigal Gueye après ñu def tomb bi nii nga xam ne Ousseynou mi ngi en ligne léegi tey bu fekkee lii neexatu la da ngay bëgg daal gars yi duñ comprendre yaay en ligne wala parce que fa WhatsApp bi sax gis naa gars yi di ko ci def léegi-léegi nit laaj ma nuñ koy defee léegi fii gis nga mi ngi nekk activé discussion instantanée bu la neexee nga désactivé boo ko désactivé nag waaw léegi bu ko defee tomb bii day nëbbu léegi loolu doon privé man nag nii laa ko bàyyi léegi yow yaay seet après ñu ñëw fan sax information Facebook léegi fii nii information yi nga xamante ni moom nga am moom say information ci Facebook bi tey boo ko bëggee xam information yi compte bi fii ngay ñëw gis nga accéder à vos informations affichées vos informations par catégorie fii boo duggee tey gis nga yëpp mën nga afficher sa information yëpp xool ko par catégorie nag lañ la koy defal gis nga ko publication photo et vidéo commentaire léegi nag li nga defoon lépp mën nga see dugg nga xoolaat ko su fekkee am na sax loo si war a rectifier comme tey am na fii benn commentaire boo xam ne da nga koo bëgg a rectifier wala da nga koo bëgg a effacer wala vidéo wala photo groupe boo bokkoon benn demande boo ko defoon demande ami demande pour mu ajouter la ci ameem nga bëgg koo dindiwaat affaire yooyu noonu waaw xam nga gars yi fi ne léeg-léeg dañoo bëri histoire léeg-léeg ñu demande kenn ami avant mu leen di accepter ñu xuloo dootuñu ko bëgg a gis ñu dem gaaw di ko dindi ak yeneen baal leen ma de waaw léegi foofu lañ koy kii léegi nag bi si topp tey moo nekk ni historique personnel ba léegi fii nii boo fi duggee li nga defoon li gis nga lépp ngay gisaat nii comme ça xam nga lii démb la hier Ousseynou Ndigal Gueye est devenu ami avec Ami Ngoné Ndiaye gis nga maanaam nii nga koy toppee rek sa information yi nga kii yoon yëpp ba ci foo groupe boo duggoon commentaire ci li ci gën a am solo sax mooy tey bu fekkoonte ni da ngaa xalaat ni daal yow démb am na publication wala commentaire wala partage boo defoon tey mooy loolu seet bi gën a gaaw moo ni par exemple fii man maa fi def benn publication ci groupe bi léegi su ma duggee gis nga publication mi ngi nii sama vidéo Facebook vidéo paramétrage Facebook partie 1 bi moom lien bi laa fi partagé woon léegi ma am lu ma si bëgg a modifier wala tey li ma bind fii ma xool description bi wala yu mel noonu lu ma si bëgg a modifier damay am opportunité modifier ko gis nga damay dugg si 3 points yi si kaw gis nga bu ko defee su ma neexee notification yi mën naa koo désactiver wala ma désactiver kenn dootu fi commentaire wala ma enregistrer lien bi wala sax ma supprimer publication bi ci boppam wala modifier moo nekk ci suuf bu ko defee su fekkoon dama see juumoon ci li ma bind wala yu mel noonu moom foofoo ci gën a gaaw da ngay dugg historique personnel léegi ñu wàcc activité en dehors fii nii tey bu fekkoonte nii tey dafa am yenn activité yooyu def yoo xam ni hors Facebook la comme ça par exemple nga jaaroon Facebook ba am ay entreprise yoo doon jëflanteel wala yu mel noonu waaw moom loolu moom ku mu intéressé boo ñëwee boo duggee fii di nga kii mais ba léegi dafa xaw a privé moo duggoon sax fi mu ne dañ may laaj ma def sama mot de passe soog a mën a accéder ci loolu léegi mais ku demoon tamit ba am lu mel noonu loo si war a kii rek ku xam moom fii ngay ñëw fii ngay dugg fii ngay régler loolu fi ngay xool li ngay xool boo amee loo war a effacer tamit
waaw léegi nag étape bii nii bii ñu bari duñ ko bàyyi xel xam naa sax am na ñoo xam ne moom xamuñu woon ne mën naa nekk mais xaaral ma woon leen ko ya xam naa ni sax ci la ñuy yemalee vidéo bi. léegi ñu dugg option bii mooy léegi ci kaw ñu ñetti option la bi ci kaw nii paramètre de transformation en compte de commémoration. Décidez de ce que vous voulez faire de votre compte en cas de décès tey jii nii ñun la décider nan nga bëgg a def sa compte tey loo koy transformer bis bu yàlla defee nga génn àdduna yàlla na yeex léegi ñu dugg tey jii nii ñu ni la ndax da ngay tànn koo xamante ni benn contact boo xamante ni moom ngay dénk sa compte comme tey boo demee ba génn àdduna yàlla na yeex moom mooy yor compte bi bu ko defee mu man comme ni ko yore woon compte bi rek mu yore ko noonu léegi nag fii ngay tànnee ba xam da ngay jël benn contact wala supprimer le compte après décès bu la neexee nga xam nga noo la def fii nii nga def ko wii bu ko defee tey jii nii man su ma ko defee xaaral may jël misaal sama bopp su ma ko defee su ma demee ba génn àdduna rek sama compte Facebook daf koy supprimer bu ko defee compte bi moom dootul am léegi ba tey moo nekk noonu ci kaw dama génnaat de dugaat waa léegi moo foofu laa nekkoon ci kaw nii léegi gis nga boo wàccee désactivation et suppression moo nekk nii léegi fii moom tey jii su fekkoonte nii da nga bëggoon a supprimer sa compte par exemple tey man sama compte Facebook bi su fekkoonte nii damaa demoon ba compte bi ma bëgg koo arrêté désactiver ko gis nga fii laay dugg tey option bi mu nekk nii gis nga bii fi tomb bii nii moom lañ kose su ma neexoon nag ma dindi ko daal di koy indi ci bi ci suuf léegi ñoom ñaar seen différence mooy tey man su fekkoonte ni compte bi bëgguma ko supprimer mais dama ko bëgg a arrêté léegi tey jii nii su ma wàccee def enregistrer ci option bii mu nekk tey sama compte kenn du ko gis ci Facebook day mel ni daal day nëbbatu doo gis samay photo doo mu mën a envoyer message affaire yooyu noonu doo gis compte bi daal affaire yooyu noonu bu ko defee waaw mën naa koo def noonu reculer ba si kanam bu ma ñëwaat activer waat ko mais beneen option bi ci suuf nag moom bu fekkee fi laa indi tomb bi tey léegi li muy doon mooy comme par exemple gis nga su fekkoon fi laa def tomb bi nii su ma defee continuer damay supprimer compte bi définitivement léegi man sama compte bi moom jeex na amatul dootuma ko mën a gisati keneen du ko gisati compte bi moom day daal di faatu waaw xam naa sax su ma demee su ma jàllee te leeraluma leen lii dina am ñoo xam dina leen xaw a jaaxal xam naa tey su ma waxee fii nii ma dellusiwaat fi parce que dama ni fi ngay tànne ba xam sa compte Facebook boo fi laa war a tànne ndax sama compte Facebook su ma génnee àdduna day continuer di dox bu ko defee sama xarit yeeg sama am di jàmm yeeg yenn mbokk yi man léeg-léeg ñu ñëw di publier samay photo wala xoolaat photo yi ma doon publier affaire yooyu noonu wala Facebook daf koy supprimer tey jii nii xam naa am na ñoo xam loolu dina leen jaaxal ndax li leen di jaaxal mooy man su ma faatoo kan moo koy wax Facebook ba mu koy supprimer mais loolu su amoon tey su fekkoonte ni tey damaa tànnoon option bi xam nga noo la def supprimer le compte après décès léegi ma won leen su fekkoonte ni dama koo tànn gis nga léegi nii lay demee par exemple non ne supprimer pas ci suuf mu def supprimer après mon décès léegi su ma jëloon option bi noonu lay demee mais léegi nag tey bu la jaaxalee tey lan moo leen koy yëgal gis nga tey jii nii fii en savoir plus boo fi duggee ci lañ lay joxe détails yëpp tey jii nii su fekkoonte ni da ngaa bëggoon a tànn option boobu noonu pour su ma ko doon tànn comme su ma génnee àdduna ñu supprimer sama compte tey information yooyu fii laa koy amee su ma ko doon tànn léegi laay tànn benn contact boo xamante ni moom laay dugg fii nii par exemple su ma cliquer woon fii ci laay duggee ma tànn benn contact boo xamante ni moom su ma demee ba génn àdduna moom mooy dugg mu avertir
waa gis nga ko mu nekk ni mu avertir waa Facebook xamal leen ni bàyyi koo naa fi bu ko defee nag Facebook daal di supprimer sama compte su fekkente ni nag contact boobu moom damaa accepté woon ni mooy continuer gérer compte bi comme bu amee ñu ñëw di dugal seeni message di ma ñaanal ak affaire yooyu mu man di ko am ak di leen répondre léegi bu ko defee Facebook moom soit bi ma defoon rek moom lay bàyyi mu continuer jël naa misaal mi sama bopp nag xam naa ne am na ñoo xam buñ ko déggee affaire bi day diis ci ñoom waaye waaw dañuy jàngale rek xam naa affaire yi moom ñi ngi ñaan yàlla mooy ñu fan gudd ak wér gu yaram mais ku si nekk rek ak heure bi nga ko war a def yàlla nañ ko du fan ñun ñëpp waaw loolu moom taxut a kii léegi nag vidéo bi xam naa ne kon fii lañ koy yamale yaakaar naa ni di ngeen comprendre bu baax noonu ñu leen ko waxe kon dañuy yamale vidéo bi fii ba beneen yoon. waa gaay yaakaar naa ni seetaan ngeen vidéo bi comme noonu ngeen ko gisee niñ leen ko wane ci téléphone bi noonu rek la léegi da ngeen koy defee noonu parce que Facebook moom comme que dañ koo bëgg nañ fexe mu am sécurité ñu defar ko ba mu jaar yoon ndax loolu moo gën léegi nag yaakaar naa ni vidéo bi neex na leen am naa yaakaar ni kontaan nga ci su fekkee kontaan nga ci ni ma ko mën a xamee mooy da nga koy aimé wala nga wax ma ko ci commentaire yi bu fekkente ni tamit am nga yaakaar ni keneen mën na see jariñu bu ko fàttee partager ci réseaux sociaux yi comme lu mel ni Facebook WhatsApp Twitter Instagram yéen a ma gën a xam léegi nag maa leen di jox rendez-vous fan yi incha allah ñu ñëwaat ci yeneen bagage affaire yi fii la wéy leen di abonné ci seen canal YouTube Gaye Studio